Bonjour sama gars, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax. Alors la dernière fois jotoon nañoo xool bon biñ commencé formation ba léegi jot nañoo xool lan mooy les différentes balises en HTML structure de base HTML bi xool nañ tamit lan mooy njariñu HTML jot nañoo xool comme les différentes balises les H les P tout ça les divs les sections xool nañ les liens les images les vidéos ak les listes aussi les listes ordonnées non ordonnées quoi. Maintenant tey pour poursuivre dañu xool li ñu naan les formulaires en HTML formulaire mooy maanaam li leen permettre par exemple comme ngeen mën a contact nit mën leen a contacter seen biir plateforme wala pour mën a inscrire genre connexion quoi, comme par exemple là su ma ñëwee nii voilà gis ngeen là par exemple mën nañ ne lii benn formulaire la quoi, benn formulaire pour créer contact yooyu noonu quoi. Maintenant dañu xool tey na lañ koy mettre en place. Mais toujours il y a pas de CSS quoi. De ce fait li ñuy njëkk a def mooy dañuy créer benn fiche HTML bees bind ko par exemple forme bon voilà forme.html léegi ñu fermer yeneen yi toujours structure de base donc la ñuy bind bës entrée léegi après fii ñu daan ne nii par exemple les formulaires HTML quoi. léegi après fii ñu daan def suñ benn H1 daan bind par exemple toujours les formulaires bon maa ngi bind format rek les formulaires en HTML voilà. léegi dañuy lancer kii bi projet bii nii voilà mi ngi nii suñu xool nee nañu les formulaires en HTML quoi. léegi pour commencer li ñuy def mooy mën nañ créer suñ benn div d'abord, c'est pas obligatoire mais juste pour structurer le et tout. léegi soo leen di créer formulaire dafa am balise spéciale bi ñu naan forme xam ngeen ni biñ commencé ba léegi ay balise H la ñuy gis ay div image vidéo et tout, mais tey dañuy gis balise bu bees bi ñu naan les formes quoi, maanaam balise forme. du coup forme ngeen di taper toujours ngeen bës par exemple entrée gis ngeen s bi créer na leen ni benn genre structure formulaire bu ndaw. léegi soo leen xoolee fii action la fi def, action bii nii mooy maanaam su formulaire bi pare lan la siy def exactement quoi. xam ngeen bu fekkee yenn page web yu xaw a ancienne wala par exemple bu fekkee en PHP nga ko def et tout, action bii nii maanaam da ngay wax exactement su formulaire pare lan la siy def maanaam ba xam daf koy envoyer ou pas quoi. léegi action bii nii si biir mën ngeen fi def par exemple post pour wax par exemple ni su paree day envoyer formulaire bi et tout, wala ngeen wax comme par exemple lan lay def si formulaire bi quoi exactement. mais ñun suñ formation bi daanaka duñ ko utiliser quasiment parce que ñun après React la ñuy utiliser ak yeneen bibliothèque pour gérer formulaire yeeg yooyu noonu quoi. donc action bii nii duñ ko utiliser souvent pour ay kii la pour peut-être envoyer ay fichiers wala juste par exemple bu fekkee kii la quoi comme ay page yenn page PHP yeeg yooyu noonu foofu lañ koy gën a utiliser. maintenant formulaire ñaari partie moo ko composé. déjà gis ngeen day am benn partie titre champ bi ak champ bi en tant que tel, comme fii nii titre bi prénom la après champ bi ñu laaj ko mu dugal prénom noom. fii nii titre bi champ bi numéro la après ñu laaj ko. fii nii titre bi adresse mail la après ñu laaj ko adresse mail am. fii nii titre bi mot de passe la après ñu laaj ko. léegi nag ñun pour créer titre yi dafa am lu ñu naan label la ñuy utiliser pour créer titre. dañuy bind par exemple label gis ngeen léegi si biir ngeen bind si par exemple entrée votre prénom et nom ici quoi, maanaam pour wax nit ki exactement foofu lan la fa war a bind quoi. léegi si biir HTML4 bi mën ngeen si def par exemple prénom maanaam pour décrire juste champ bi quoi, maanaam décrire champ bi, wala ngeen wax ko par exemple lii champ lan la quoi. ñu daan par exemple name par exemple maanaam pour nom quoi, gis ngeen name wala username maanaam pour tur quoi, pour ne ko fii tur bi la. léegi si biir après dañuy si biir label bi tur bi moo fi ne maanaam turu label. après dañuy def alaale ñu créer li ñu naan input. léegi tamit toujours dañuy bind par exemple input ngeen ngi entrée. soo leen xoolee fii ne leen input type text, soo leen xoolee defal na leen fii benn champ directement quoi si côté bi fii nii, mais dañ koy yóbbu à la ligne. de ce fait dañuy def suñ benn BR déjà, dañuy def déjà fii suñ benn BR gis ngeen yóbbal nañu prénom bi à la ligne. bon champ bi quoi maanaam fii nii nit ki mën na fi taper et tout, dañ kaa laaj prénom bi. léegi duñ fa yem maanaam dañ koy naan par exemple placeholder mooy benn texte buy nekk si biir champ bi quoi. gis ngeen soo xool si biir champ bi fii dañoo bind si suuf prénom et nom comme loolu la. léegi loolu suñ ko bëggee rek dañ ko naan placeholder fii nii par exemple égal
ñu ne ko par exemple fii prénom et nom. Gis ngeen lii nii pour décrire exactement nit ki pour mu comprendre champ bi exactement la quoi, wala ngeen jox ko benn exemple ñu daan ne ko par exemple fii nii ñu daan ne ko exemple pour jox ko benn exemple quoi mu comprendre ñu daan exemple Mamadou par exemple Mamadou Ndiaye. Gis ngeen par exemple fii jox nañ ko benn exemple de ce fait nit ki su ñëwee dina comprendre exactement li ñu fi war a mën def. léegi ñu demaat à la ligne toujours ñu créé waat beneen label encore ñu daal koy def par exemple numéro quoi pour numéro téléphone ñu daal ne ko entrez votre numéro de par exemple téléphone quoi, voilà. mais toujours faut ñu demaat à la ligne du coup dañuy naan tamit BR encore, voilà. mais ngi après ñu def ko ñu defal ko benn champ. léegi fii am na lu may faat expliquer mooy type texte bii nii en fait type bii lu am solo la parce que fii nii type texte bii nii moo ñu permettre par exemple maanaam ñu ne ko champ bii nii texte moo fa war a nekk quoi, maanaam nit ki ay texte la fa war a dugal, maanaam waru fee dugal du n'importe quoi. léegi fii dañuy créer waat suñu beneen input par exemple fii daan ne ko ni input. gis nga soo leen xoolee soo leen ñëwee si input bi soo leen effacé lii nii gis ngeen après ngeen tijji géem yi dina leen wax yan façon ñoo disponible quoi. léegi fii am na façon yu bëri yu fi nekk, am na type texte maanaam bu fekkee nit ki texte la war a dugal am na tel bu fekkee maanaam nit ki par exemple ay numéro la war a dugal. fii tamit number bu fekkee par exemple ay chiffres wala ay nombre yooyu la fa war a dugal. am na password maanaam bu fekkee nit ki daa war a dugal ay mot de passe et tout. am na ay URL ay lien ay temps ay date bu fekkee nit ki da la war a dugal, wala email wala ay fichier quoi, wala ay couleur tout ça. du coup ñun fii dañ ko naan type par exemple mën nañ njëkk ni par exemple number, voilà quoi. léegi bon toujours bu leen fàtte BR bi parce que HTML moom nii la mel quoi. léegi fii soo leen xoolee cette fois soo leen jéemee bind ay kii nii ay lettres du dem, mais ay nombre kese moo mën dem quoi. gis ngeen mais fii par exemple suñ bëggee ñëw rek dugal ni ay lettres du dem, mais ay nombre dina mën dem ak genre yooyu noonu quoi. après aussi pour wax leen ni bu leen référencé parce que fii nii certes mën na dugal ay lettres yooyu noonu, mais bu leen référencé si lii nii pour validation souvent da leen def ay validation strict avec JavaScript wala côté serveur quoi, parce que ay formulaire HTML daa neex a contourner ak genre yooyu noonu pour côté sécurité bi quoi. léegi fii bu fekk ay numéro leen léegi bon mën nañ ko defal benn placeholder ñu nekk par exemple numéro de tel quoi, pour wax tel numéro téléphone am. léegi fii ñu laaj par exemple mot de passe. gis ngeen ñu def fi benn BR. léegi ñu daal dem fi daal ne ko label bon adresse mail déjà puisque autocomplétion bi la quoi. gis ngeen fii nii tey am nañ beneen type fii nii adresse mail moo fi war a nekk, maanaam bu fekkoon code bi da nga kaa lancé si navigateur bi, navigateur bi da lay wax exactement ne la fii lii nga fa war a def. par exemple xaaral ma jéem leen a jox benn exemple ngeen xool. ñu lancé code bi si navigateur bi directement quoi, page éditeur bi. gis ngeen fii nii tey fii nii soo ñëwee par exemple fii navigateur bi da lay naan exactement fii lii nga fi war a def quoi, wala fii nii lii moo fi war a ne. gis ngeen nee nañu insérer un symbole arobase dans l'adresse mail. gis ngeen parce que adresse mail daa war a am arobase genre yooyu noonu quoi. du coup fii loolu lay jariñ navigateur bi moom mooy imposer nit ki naan ko defal fii lii, tant que nit ki li mu def baaxul rek navigateur bi du envoyer formulaire bi quoi. voilà maintenant fii nii type adresse mail la. léegi nañ ko daaj mot de passe type. du coup dañuy ñëwaat à li ñu daan def par exemple label entrez votre mot de passe. gis ngeen léegi fii ñu daan def input type password. bu fekkee mot de passe la type password lañ utiliser, maanaam mot de passe gis ngeen soo leen bind ay point la koy def quoi, parce que logiquement mot de passe dañ kaa war a nëbb pour des raisons de sécurité quoi. moo tax fii nii soo defee type password gis ngeen nii la dañ koy nëbb ak genre yooyu noonu. après bon am nañ yeneen façon type yu bëri, am na tamit ay type couleur par exemple, am na façon type yu bëri quoi. mais ñun fii nii duñ exploiter yëpp yi ñu gën a intéressé mooy yii ni ay champ adresse mail yeeg mot de passe yeeg yooyu noonu quoi. après li si ëpp solo mooy bouton, li si gën a am solo aussi tamit mooy bouton bi, maanaam input. gis ngeen input type submit bii nii moom
du jël placeholder mais moom value lay jëm parce que da nga am par value envoyé mooy ban texte lay bind si biir bouton beeg genre yooyu noonu quoi ban texte la siy bind. léegi type submit bi foog ngeen préciser ko submit mooy soumettre mooy que ni par exemple nit ki bu fekkee daa bës si bouton bi moom day envoyer directement formulaire bi quoi loolu moom mooy type submit par exemple. voilà léegi en gros lii mooy formulaire de base en HTML et tout mais là mënuñ see def ay manipulation yu sori parce que souvent day laaj par exemple traitement côté JavaScript tout ça alors que ci bii bi HTML kese la quoi. après aussi am na yeneen façon type su leen neexee tamit comme ñoom ni ma leen ko wanee mën ngeen ko expérimenter xool yan façon type moo am yëpp parce que ñun mënuñ xool yëpp à la fois quoi. léegi am na tamit leneen am solo mooy maanaam fii nii mën nañ def par exemple nit ki pour laaj ko sexe am ne ko ba xam homme ou femme quoi. du coup li ñuy def mooy fii par exemple mën nañ ne ni par exemple label déjà label ñu daan nekk par exemple je sais pas sexe par exemple ñu daan nekk sexe par exemple quoi gis ngeen fii nii ñu def fi benn BR. léegi après à la fin am nañ na ay input type radio loolu moom moo ñu mën a permettre par exemple nit ki di choisir ba xam maanaam day bës si benn bouton quoi comme pour cliquer fenn nag genre yooyu noonu wala checkbox wala rajo mën nañ ko par exemple checkbox fii gis ngeen léegi fii biir type bii ni checkbox maanaam nit ki par exemple gis ngeen day coché ou pas quoi. léegi fii valeur dañ koy jox tamit bon benn nom identifiant dañ koy jox tamit benn valeur pour wax ko par exemple bon fii dañuy ñëw fii après bon nañ koy créer waat beneen puisque ñaari set la en attendant voilà benn lay doon fii après ñu daan ne ko comment dirais-je voilà dañuy am suñ première case déjà mais fii li ngeen war a xam mooy par exemple fii nii bu fekkee par exemple comme bouton bii nii moom type checkbox bi moom bouton bi kese la ñuy afficher quoi mais après texte bi si côté bi par exemple ñun ñoo koy appliquer. du coup par exemple fii gis ngeen soo leen xoolee pour ma isoler ko fii dañoo def suñ benn label pour ne ko sexe moom moo nekk fii si kaw. léegi après si suuf fii dañ fay def benn input type checkbox pour mu jox ñu benn case quoi gis ngeen. après si biir si côté bi ñu def fi label li tax mu nekk si côté bi mooy parce que defoon fi BR quoi moo tax gis ngeen suñu fi defoon BR fii gis ngeen dañuy yóbbu à la ligne mais puisque defuñ fi BR donc si côté bi la koy def quoi. léegi fii mun nañ def BR cette fois-ci pour préciser beneen façon sexe bi quoi. wala toujours ñu bàyyi ko à la ligne puisque du si yàq dara fii ñu defaat par exemple suñu beneen input problème de serveur tout ça bon input beneen checkbox quoi fii ñu defal ko par exemple beneen checkbox fii après ñu defaat ko beneen label am si suufam label ñu ne ko par exemple label pour wax ko lan lay choisir quoi ñu daan nekk par exemple femme gis ngeen. léegi fii for bi ñu daan nekk par exemple femme ci biir for bi nii léegi gis nga cette fois ci tey am nañ par exemple ba xam par exemple nit day choisir ba xam femme ou bien homme quoi gis ngeen. lii aussi tamit mën na nekk léegi des fois mën nañ ko contrôler ba de sorte par exemple nit ki au lieu muy choisir les deux à la fois genre mën na bañ a choisir mën na bañ a bësandoo bii ak bii en même temps quoi wala loolu aussi tamit mën nañ ko contrôler des fois ak JavaScript ak yooyu noonu quoi. maintenant am na lu ma leen expliqué woon mooy par exemple comme yi ngeen gis fii nii comme ay name ak ID nom bii nii en fait lii nii xam nga la lay jariñ mooy bu fekkee formulaire bi da ngeen kaa envoyé si back end bi su demee si serveur bi ban nom lay utiliser pour mën a xàmmee champ bi quoi de ce fait input bu nekk daa war a am name gis nga daa war a am benn name pour ñu mën a xàmmee comme par exemple suñ envoyé formulaire bi serveur bi name yii nii lay utiliser pour mën a xàmmee champ bu nekk na la tudd quoi champ bu nekk ban la par exemple email bii nii xam nga suñu ñëwoon ne envoyé ni formulaire serveur bi serveur du xàmmee lan mooy email bi lan mooy nom bi ak prénom beeg yooyu quoi du coup dañuy def ay name ñu daan ne ko name email pour ne ko fii email bi la après fii tamit mën nañ ko ni tamit name
pour ne ko fii mot de passe bi moo fi nekk ñu daan par exemple password wax ko après input bu si nekk daa war a am kii woom nee moom fii ñu daan nekk par exemple number gis ngeen après fii ñu daan nekk par exemple ñu daan ne ko name username pour ne ko fii tur bi moo fi nekk quoi tout le temps bu si nekk da ngeen fa war a def valeur am pour à chaque fois nit ki mën a xam exactement moom pour serveur bi mën a identifier exactement lan mooy différentes champs yeeg yooyu noonu quoi. léegi maintenant am na tamit yi ñu naan ay select checkbox yi tamit dinañ si revenir parce que apparemment am na lu desee normal fii nii maintenant am na tamit li ñu naan ay par exemple ay select léegi loolu bu fekkee nit par exemple ne ko bëgg a laaj nationalité ñu daan ne ko fii label bon BR déjà ñu daan ne ko label ñu daan ne ko par exemple for nationalité léegi fii ñu daan ne ko entrée bon votre nationalité par exemple votre nationalité voilà léegi fii dañuy gis beneen bi dañuy créer déjà li ñu naan ay select gis ngeen dañuy naan select fii nii gis ngeen léegi balise select la ñuy utiliser pour maanaam nit ki mën a sélectionner quoi bon fii au lieu may def entrer votre nationalité mën nañ fay def par exemple sélectionner votre nationalité léegi fii si biir select bii nii gis ngeen toujours select bi tamit day am name ak identifiant bi pour peut-être soo ko bëggee manipuler ak javascript bi la quoi pour moom it nan lay def ba xàmmee xam nga bu fekkee name bii nii pour serveur bi la mais identifiant bii nii pour navigateur bi la quoi pour javascript beeg yooyu noonu léegi fii si biir select bi dañ fi def ay option dañ naan ni par exemple option gis ngeen fii dañ naan option ñu yokk valeur bi après ñu daan ne ko par exemple fii qu'importe ñu daan ne par exemple française après aussi mën nañ ni par exemple je sais pas sénégalaise aussi wala ñu daan par exemple sénégalaise waaw di ko fii ni nit ki par exemple mën na choisir exactement ban nationalité la quoi sénégalaise française wala je sais pas yeneen xool yan champ ngeen fii def quoi maanaam yan nationalité moo am et tout quoi mais am na loo leen warul fàtte mooy par exemple fii nii value bii nii la mooy njëriñam mooy que ni en fait biir option bi fii nii sénégalaise bii nii nekkul valeur bi mais juste benn tour la nekk benn tour pour nit ki mën a xàmmee quoi léegi après valeur bii nii da ngeen préciser valeur yi par exemple fii ñu daan par exemple sénégalaise gis ngeen sans ñu def si accent sans dara fii ñu def léegi minuscule fii ñu daan par exemple française gis ngeen. de ce fait nit ki moom valeur yii nii lay gis mais serveur bi moom yii lay gis quoi maanaam nit ki su choisir sénégalaise bii nii après su demee serveur bi moom valeur bii nii lay gis quoi sénégalaise bi parce que bii mooy gën a neex a manipuler ak serveur bi mais puisque nit ki moom interface bi la nekk donc da nga koy jox ay valeurs yu leer quoi lii lay jëriñ léegi moom mooy comme par exemple les select et tout après aussi amaan na tamit yeneen façon input comme type radio mooy comme par exemple comme genre cercle lay doon nit ki di si cliquer ou pas mais comme li ma leen wax actuellement kii yi fi am daa bëri trop te du lépp lañ mën a gis en même temps si tamit du lépp la ñuy utiliser si formation bi quoi mais dans tous les cas dina leen bénéfice yooyu noonu bu fekkee intéressé na leen aussi tamit mën ngeen dugg si page normalement si documentation HTML et tout da ngeen fi mën a bénéficier da ngeen fi mën a gis yëpp quoi wala par exemple su ñëwee fii ñu daan ne par exemple HTML HTML form documentation par exemple gis ngeen fi HTML form documentation normalement gis ni fii nii su ñëwee par exemple W3 School wala fii nii premier résultat bi fii dinañu wan exactement yan ñoo am yëpp si biir formulaire HTML yi quoi comme par exemple yan façon balise moo fi am par exemple type yeeg tout ça quoi voilà. maintenant li moo nekkoon tey tutoriel bi si wàllum formulaire yeeg yooyu noonu la prochaine fois dinañ jéem a xool lan la ñuy introduire par exemple les notions de tableau comme na ñuy créer ay tableau si biir HTML ak genre yooyu noonu. et moom mooy nekk aussi tamit dernier chapitre formation HTML quoi ma partie HTML jaa ngeen jëf.